بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. ñaan yàlla nañu yàlla baal suñu ay bakkaar yàlla nañu yàlla may fan wu gudd bu ànd ak wér gu yaram fan wu gudd bu ànd ak jàmm ak sutura ak déggoo yàlla nañu yàlla defal loolu ñaan yàlla mbokk yi génn àddina yàlla jéggal leen baal leen te bañ leen topp dara tabarakallah ñaan yàlla yi mbokk yi ne ca kër ya feebar yàlla may leen wér ak kattan ba ñu mën dellu siwaat ci mbooloo jumaa ji mbokk yi tabarakallah ni ko doon defee rek moo di waxtaanu suba teel xadisu sabaax nga xam ni dara gënul am maana yow fajar tudd yàlla ci sa làmmiñ dara gënul am maana yow fajar sa nopp bi dégg ay waar ndax yàlla moo wax ni fa zakkir fa inna zikra tanfau almuminin kon mbokk yi am na solo de loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ku góorgóorlu ba julli fajar ku góorgóorlu ba ànd ak mbooloo julli fajar yàlla dana la bindal yoolu guddi gi yëpp da nga taxaw naafila mbokk yi ndekete kon julli fajar rëy na lool te mbokk yi nañ dellu si waat ci alxuraan xam ngeen ni ayaat yi ñu jàng sànq alxuraan dafa leeral lépp alxuraan daf ñu wax àdduna alxuraan daf ñu wax alaaxira boo xoolee alxuraan xam ngeen ne alxuraan bu la laajoo lu gën a foor ci alxuraan da nga naan fatihatul kitab ñu ne waaw lu tax fatihatul kitab gën a foor ñu ne doomu aadama day li ko war ak xéewal gi ko yàlla jox xéewalu lekk mu rees xéewalu tëdd nelaw xéewalu bànneex kooku nag leen rek moo la war sa diggante ak sa borom nee na mooy alhamdulillahi rabbil alamin moo tax fatiha foor yàlla ni nag man kat bu ma leen bàyyee ak seen sago mën ngeen ma fàtte sax sant comme subhanahu wa taala dafa yéene xeetu Muhammad jàmm mu indi leen fatiha ni leen mi ngi nii kon farata la ci julli gu nekk nga jàng fatihatul kitab ndax fatiha mu ëmb soxla doomu aadama yëpp soxla doomu aadama yëpp mi ngi ci biir fatiha moo tax ñu ni la boo ànd ak imam nag imam ba di jàng fatiha ca kaw xam nga lu la war déglu rek ndax dañ lay bindal yow mi ni pat ñu ngi lay bindal yoolu yaa ngi jàng fatiha ni ñu koy misaala rek mooy ngeen war a dem tey ci benn kilifa gu mag ngeen nekk fukki nit wala ñaar fukki nit wala téeméeri nit xanaa kenn ku nekk du taxaw naan sama soxla lii la sama soxla lii la moo tax nag yoon sallallahu alayhi wa sallam daan ne kon nag imaam buy jàng fatiha ci kaw ne ñëpp déglu fatiha te booy déglu yaa ngi am yoolu jàng booy déglu sa nopp bi mi ngi am tuyaaba booy déglu sa ruux ak sa xol yëpp ñu ngi àndandoo di kontaan ci baatu fatihatul kitab loolu mooy lan mooy alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina mooy sant yàlla goo xam ni heure bu nekk rek moo tax sëñ Abbas Sall waxal ñu ko ca wala falam ba mu ni santal ci xéewal lay safaan nga muñ ko mu ni xéewal ga yokku mu ni lay safaan wàññeeku mu ni bànneex saxul naqar saxul mu ni ñoom ñi ñaar ñoo di awante jaami laylan wa nahaar boo tax mbokk yi kon alhamdulillahi rabbil alamina foor dégg nga léegi nag nga ñëw ni arrahmani arrahimi yàlla gën a kontaanati ndax nee na sama jaam bii day amatuma man lan laa ko mën defal lu dul gërëm ko rek moo di yow nangu nga ni loo am ci yërmande ci àdduna
yàlla la ko jox nangu nga ni kat itam yowmal qiyaamati dégg nga loo fa am yàlla la waaye du sa jëf waaw moo tax yàlla rahmaani rahimi nekk sa ndeyjoor nekk sa càmmoñ kii moo lay sàmm ci ndeyjoor kii moo lay sàmm ci càmmoñ léegi na nga ñëw ni yow yàlla maliki yow mi diini yow yaay buur bu mag ba de xoola loolu nga doon wax yàlla bi nga yow a fajar moo tax julli fajar foor nga ni ko yow maliki yow mi diini yow yaay buur fële yow yaay buur fii keneen du buur yow rek kay buur nga ni yow yàlla yaaka yow dong amul ñaar nag moo tax yow sallallahu alayhi wa sallam daan ni yàlla dana baale lu nekk ba mu des nag ku ko bokkaale moo tax nan nga naan iyyaka na'budu ba pare di ko bokkaale keneen yow kese lay jaamu wa iyyaka na'budu iyyaka nasta'in te yow dong la ñuy dimbali ko ci yow bu ñu feebaree yow bu ñu ñàkkee yow bu ñu amee yow bu ñu deewee yow bu ñu dundee yow. moo tax dara gënul metti suñu mbokk mi génn àdduna fa nii yal na ko yàlla dolli leer yal na ko yàlla dolli yërmande mooy Seydi Mouhamadou Lamine Niass nekkoon ku jàmbaar waaw jàmbaar la woon bu wér a wér a wér waaye nag damay waxoon Sénégal ki ëpp li ñuy critiquer mu ëpp li ñu koy tagg bu génnee àdduna mooy li muy tegtale mooy critique yëpp fondewul woon ci dëgg ndax seen doomu aadama yi seen bànneex rek la ñuy àndal boo féetee ak fi leen neex daal ñu ngi la yaa baax boo féetee fu leen neexul ñu ngi la baaxuloo loolu mooy mbir doomu aadama yi. moo tax damay wax ne Sénégal nañ ñaan yàlla rek ñëpp àndaloo di la tagg bu ko kenn ñaan gaaw a ñaan yàlla bu kenn gaaw a ñaan yàlla nit ñi di la taggandoo de loolu bu amee rek am na lu xew Sénégal ñett ñi mooy ku génn àdduna buñ la taggee ba bàyyi la rek da nga naan ndax kii xamoon naa ko sax ci àdduna Sénégal ku génn àdduna rek beneen bi ku ñu folli rek ku ñu folli yaa baax de yaa baax yow rek a baax waaye ku ñu fal baaxatoo ku ñu tëj kaso baax yaa baax yaa rafet jikko waaye bu ñu la tijjee fal la yaa bon ñun Sénégal war nañu xoolal loolu moo tax ba pare nag ay wax yoo xam ne léeg-léeg nga tiit ci ay wax benn mbokk bi wax naan man defoo naa sax jaahil mënul àgg ci nit dee nga naan diwo nga naan dañu ko rey ku dul yàlla xoola wax boobu ni mu réyee xoola bokkaale bu réy boobu yàlla mer na nit dee nit koo xam ni yaa ni jullit piir la jullit piir kenn mënu ko rey ku dul yàlla jullit piir seytaane ñemewu ko ba koy rey njabar mënalu ko dara jullit piir kuy wax istigfaar suba ngoon njabar mënuñu laa rey kuy jàng alxuraan njabar mënu laa rey kuy julli juróom njabar mënu laa rey am ko taxaw naan dañu kaa rey xam naa ki ko rey allahu akbar xool bi bokkaale bu rëy ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kooku day faatixam nanguwul ihdina siraat almustaqima gis nga ihdina siraat almustaqima mooy mbir mi gis nga moo tax ñu ne kuy julli bu yàlla nangoo julli gi moo tax yàlla ni inna salaata tanha an alfahshaai wal munkar gis nga ku yàgg julli yow sa sikk du bareeti de ndax yàlla nangu na sa ihdina siraat almustaqima ndax yàlla moo xam li gën ci ñun buñ doon ñaan rek duñ yaakaar ni loolu moo gën yàlla ni man maa leen xam maa xam li baax ci yéen kon tegal naa leen ñaan gi ihdina siraatal mustaqima yow yàlla nga ñu jël teg ñu ci yoonu njub xam nga yoonu njub ku ci nekk ku la xas tey boo deewee dal la tagg ndax xam nañ def la xasoon ci bakkanam waaye tey tagg na la waaw ban yoon mooy bu baaxoon rek mooy siraatal ladina an'amta alayhim mooy yoon bi nga xamee ni ca la yonent ya jaaroon ca la saxaaba yi jaaroon ci la taabii jaaroon ci la suñu nitu yàlla yi jaaroon bokk yi kon tabarakallah yal na yàlla def tawfiq ñu ngi jaale ñëpp tabarakallah Seydi Mouhamadou Lamine Niass tabarakallah di leen nangul njaal adduna nag waar bu rëy baa ngoog Seydina Ali radiyallahu anhu bu nit mosaana génn àddina
mu ne tey de du ma waare xam nga ban bis laay waare waaye tey du ci bokk de waar waa ngi nii Seydina Ali bu daan jullee nit mu ni mbokk yi tey nag bis bi yëpp du ma waare est-ce que du ma toog semaine bi du ma waare sax xanaa bis bi war ngeen a waaru waay ndax du ma toog semaine bi du ma waare waay yéen tey warumaa waare ndax warumaa toog weer bi du ma waare waay ñu ne ko waa Seydina Ali lu tax loolu mu ni waaw di ànd ak nit ki di wax ñu koy dégg ba mujj ñu yanu ko sang ka mënul dara mu néewi pexe loolu bañ tuddee ko néewi mën-mën waaye gis ngeen de gis nga ko génn àdduna kenn du wax maanaam compte bancaire bi kenn du ko wax de kenn du wax këram yu rafet ya kenn du wax otom bu rafet ba xam lu ñuy wax jikko ju rafet ja rek lañ ñuy wax kon mbokk yi nañu jéem a am jikko yu rafet xam ne ndekkate mu loolu mooy richesse bu rëy bi kon yàlla def tawfiq rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi l-akhirati hasanatan wa qina adhaba an-nari rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka anta al-wahhab allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين